weeru koor gaa ngi nii yàlla na borom bi subhanahu wa taala nangul ñu ko macha allah yàlla bu mu nekk suñu mujj koor weeru koor gi weer la woo xamante ni bii la ñuy tuddee weeru koor la ñuy tuddee mooy weeru amnistie mooy baale weeru pardon amnistie ñu jéggal la say bàkkaar mooy weeru koor yàlla nañu yàlla jéggal ñun ñëpp suñuy bàkkaar allahumma amin yërëm ñu dugal ñu aljanna ci yërmandeem amin ya rab weeru koor weer la woo xamante ni allahu akbar yàlla da ciy jéggal nit ñi da ciy ubbi buntu aljanna yëpp du ci tëj benn tëj ci buntu safara yëpp du ci tijji benn waaye chaque guddi ba weeru koor gi jeex yàlla day jël groupe yu bari ay nit musal leen ci safara goreel leen safara yàlla nañu yàlla musal ci safara yàlla nañu yàlla goreel safara yàlla nañu yàlla boole ci ñooñ ñun ñëpp yàlla nañu yàlla dugal aljanna amin ya aljanna yaatu na yërmande yàlla moo gën a yaatu suñuy bàkkaar yàlla nañu yàlla yërëm ñu ñëpp jéggal ñu kon mbokk yi ñu dugg ci weeru koor gi yow laay waxal yow sama mbokk bu góor wala bu jigéen bul nangu mukk dugg ci koor gi ak xol bu xat bul nangu mukk dugg ci koor gi fekk yaa ngi jege safara bul nangu mukk dugg ci koor gi fekk yaa ngi sori yërmande yàlla waaye dugal ci koor gi ak yaram ak xol bu ubbeeku nga jege sa borom ci lan mooy képp koo xam ne seytaane doxoon na seen diggante ba doonoo leen tuddante dootoo leen nekkaloo noonu di waxtaan seytaane ngeen tongoo njëkkal bokkal ci ñuy njëkk woo ko téléphone yónnee ko message contacté ko ne ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma man de jéggal naa la te yàlla rek tax lépp lu ma la def maa ngi lay ñaan nga jéggal ma gis nga boo ko defee day mel ni ay montagne yoo wàccee yoo yéen woon nga wàccee ko yàlla day kontaan ci yow allahu akbar yàlla da lay jéggal yàlla da lay boole ci ay xaritam allahu akbar te loolu mën na doon sabab yowmal xiyaama nga nekk à côté de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yow sama mbokk wooteel képp koo xam ne tongoo ngeen wala boog seytaan dox na seen diggante wala daanoo leen waxtaan daanoo leen kii yónnee ko gaaw message nekkal le premier à le faire wala boog nga contacter ko wala boog nga woo ko wala nga yónnee ko benn texto wala benn message moo xam ci whatsapp nga ne ko weeru tedd wi day weeru njéggal maa ngi la ci ñaan nga jéggal ma lépp loo xam ne def naa la ko wala wax naa la ko ma xam ko wala xawma ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma man de jéggal naa la yàlla nañ yàlla boole jéggal gis nga boo ko defee yàlla day kontaan ci yow yàlla na yàlla kontaan ci ñu ñëpp yërëm ñu dugal ñu aljanna te yowmal qiyaama ñu nekk ak yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biir aljanna allahumma amin ya rabbal alamin